waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak fukk ak benn numéro 211 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala démb ci waxtaan wi ñoo ngi doon jël ay dars ci yonent yàlla Musa alayhi salaatu wassalaam histoire am ak nitam ña ginnaaw bi yàlla labale Firawna ba ñu àgg ci dem ñenn ca ñoom dem di jaamu xërëm ba tey bind yooyu ñu mën a jànge ci histoire boobu liñ ci mën a jànge bu dee ne dañoo bëgg am ngërëmal yàlla ci la ñuy continuer boo dee xool fii de am na lu fi merloo borom bi tabaraka wa taala mer mu metti la lay xamal ne mer ma rëy na mooy bu àggee ca ñay tuub mu ne leen da ngeen di rey seen bopp loolooy tax ma door leen a jéggal loola kon xam nañ ne loola merloo na yàlla dëggi merloo loola mooy lan mooy jaamu giñ doon jaamu aw xërëb Saamiri ba mu ñëwee fop aw nag woo xam ne da leen koo defaral ñu daal cay sànni takk ay yañ yaroon mu daal cay sànni lam fore woon lam suuf sam tibboon ca ba mu gisee Jibril fa muy jaar nag wa tàmbali di mboo comme ni ko nag ñi defee mu ne leen lii mooy seen yàlla jaamu leen ko ñu daal di koy jaamu koogee ñu jaamu loola moo merloo borom bi tabaraka wa taala mer moo xam ne àgg na ci ña ko def mu mere leen mer mu rëy waaye ña ci bëgg a tuub mu sartal leen ne nañ rayante fa tuubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum kon loo xam ne lu foofa la àgg borom bi loola moom dañuy ci yéegi ne lu rëy la loola nag kon képp koo xam ne da nga bëgg ne da ngay xaritoog borom bi tabaraka wa taala da ngay moytu di tabbi ci loola kon loolu ñu tabbi woon lan la li indi merum borom bi lan la moo di bokkaale ñooñu dañoo bokkaale mooy dañoo fob leneen lu dul borom bi teg ko place borom bi di ko jaamu borom bi nag loolu moom da ci dul masla jaamu moom dong moo ko yayoo du nangu yéen ñu defal ko keneen ku dul moom moo tax loolu mooy baatu seede bi
mooy laa ilaha illa allah. laa ilaha amul kenn ku yayoo ñu jaamu ko lenn lu ñu yayoo ñu jaamu ko amul illa allah ku dul yàlla yàlla rek moo yayoo ñu koy jaamu. kon ñu dégg ci ne ku bëgg a dégloo borom bi bëgg doon xaritu borom bi bëgg am ngërëmal borom bi da ngay wéetal yàlla wéetal ga gën a dëgër nga xam ne lépp loo xam ne luñ koy bokkaale la yow nga dañ ca ba set ca wecc te doo ko laal fenn bañ ak bokkaale ci sa xol lépp luy bokkaale rek da nga koy sori waaye doo ca yam boo bëggee doon xaritu borom bi da ngay dox ngir taxawal ak wéetal yàlla ci kaw suuf ngir leeralal nit ñi wéetal yàlla bañ man koo xam nga leeralal leen bokkaale bañ man koo xam ndax kat bari na tey nit kuy tàbbi ci ay bokkaale ay mbir yoo xam ne bokkaale la te la tax mu tàbbi ca du dara lu dul ñàkk xam. kon ka nga xam ne moo jóg di ko jàngalaat nit ñi ca nam gën a leere naan leen nangam day bu ngeen ko defee loolu da ngeen di tàbbi ci bokkaale di ko moytuloo nit ñi kooka la muy def lu yàlla gërëm la. li lay wan ne loola bokk na ci yàlla gërëm yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam bi mu delsee ci aw nitam daa di mer daa di sànni alluwa yi daa di jàpp bopp Haarun ak ci sikkim ba tàmbalee diri Haarun ci boppam yàlla taxaw défendre ko wax nettali la Haarun wax ne wa laqad qaala lahum Haarun min qabl ya qawm innama futintum bi wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri. borom bi nag bu demee bay défendre nit di ko seetal di wanne moom day nekkul ne dafa sàgganoon wala nekkul ne dafa àndoon ci lii fi xew muy bokkaale gi waaye xeex na ko kem kàttanam leeralal na leen kem kàttanam ñee kay ci seenu dëgër bopp ñoo lànk bañ ko topp loolu day wanne kon mbir mi ndeke lu itteel borom bi la lool lu mu gërëm la lool. kon boo bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala na ngay doon koo xam ne wéetal yàlla day doon loo bëgg ci sa xol. loolu doon nañ ko répété lu bari biñ tollee ci duruusu ci bind yi aju woon ci histoire maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam bokkoon na ca lañ fa doon wax moo di ne moom boo dee seet histoire am yi ëpp ci yàlla nettali dafay aju ci défendre gi mu doon défendre wéetal yàlla xeex bi mu doon xeex ngir wéetal yàlla taxaw ak bokkaale jóge fi ci loolu la ko yàlla yëkkatee ba àgg sax ci ne wattaxada allahu ibrahima xalilan yàlla day jàpp na ibrahim jox ko nag garaat ba gën a rëy ci xaritoom mooy xulla boobu mooy garaat ba gën a rëy ci xaritoom borom bi tabaraka wa taala. kon lii mooy yoon wi dëgg wéetal yàlla ak woote ca ak dox ci muy taxaw ci kaw suuf ak dox di leeral nit ñi lépp loo xam ne dafay safaanoog wéetal yàlla googa bañ man koo sori man caa génn kooku mooy yoon wi dëgg nag mooy yoon wi dëgg mooy li nga xam ne sax borom bi dafa munta bëgg nit borom bi munta bëgg nit feek nit kooku génnul ci bokkaale moom mooy li nga xam ne ku ko xas laal yàlla mere na la ba faw feek nga koy bàyyi moom boo ci duggee rek dugg nga ci merum yàlla moom te doo dugg rek ci meram rek waaye mer ma gën a tar ngay dugg. bokkaale mooy li nga xam ne moom du ko jéggale ci ku ko faatu ala inna allah la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha yàlla nee na du ma jéggal di koo xam ne daf koy bokkaale loolu mooy ku ca faatu nee na nag lu dul loolu dana ko jéggale daa ne wa man yushrik billah faqad dalla dalalan baidan ku bokkaale yàlla day kooku sànku na sànku gu sore feneen bi ne wa man yushrik billah faqad iftara isman aziman ku bokkaale yàlla dóor na aw dóor wu rëy daa di wax ne innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna nee na képp koo xam ne day da ngay bokkaale borom bi yàlla araamal na ci yow ajjana wa ma'waahu naar kooku sawara mooy palaasam wa ma lizalimina min ansar te ñi nga xam ne ay tooñkat lañ amuñu kenn ku leen dimbali te mooy ñi nga xam ne ñooy def bokkaale. kon dañoo bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala ndax
danañ ne dañuy xaritoog borom bi ba pare di nangu ñuy bokkaale yàlla ci dara benn ñun ñu nekk ca bokkaale yooya wala ñuy ànd ak ña koy def ca loo ñay def bokkaale yooyu ñaar yooyu yépp ku bëgg a xaritoog borom bi dañ cay génn ba set ca wecc lépp loo xam ne ak bokkaale la dañ ca ba set ca wecc lépp loo xam ne dafa jëm ci mbiru dendale yàlla ak keneen wala fop cërub yàlla di ko jox keneen wala fabuk jaamu di ko jox keneen yow mi bëgg doon xaritu yàlla yow moom bul ca bokk nang ca dañ ba set ca wecc waaye loo ca mën a taxaw ci leeral ko na nga ca taxaw leeral ko wan ne day lii pexe seytaane la seytaane nag moo ci dugal nit ñi moom mooy fexe ba nit ñi di defaat bokkaale moo leen koy rafetalal moo tax mu ne wa zayyana lahumu shaytaanu a'maalahum seytaane moo leen di rafetal seen jëf yi mooy fa bokkaale fexe ba jox ko ay tur wala mu pentur ko fexe daal ba ñu bare mu rafet seeni bët ñu di ko defaat waaye fekk yonent ya moom leeral nañ ko bam leer nañ leeral nañ bonaay ga leeral nañ lépp luy bokkaale ba tey bokk na ci liñ mën a jariñoo ci histoire yii moo di ne buñ dee xool ci biir histoire bi ñii nag ànd ak ne liñ doon def ay tuuxi duuna yépp di moy seenu yonent yàlla mi ngi leen di tànn di leen defal ay xéewal masalan bay mbir yoo xam ne sax ma ne su ko tuddi kéemtaan yu doy waar xoolal nit koo xam ne sa heure lekk bu jotee rek yàlla day yawal ay picc yoo xam ne day ñëw ba ci sa wet rek ngay jàppati lekk daal lay yabalal lu mel ne lem mooy alman xam ne day neex lool muy ñëw rek di sotteeku ngay tànk te du yàqu te yaa ko tax a jóg subhaanallah yemu ca mu ne wa zallalna alayhimul ghamam bu ñuy dox ci naaj wi yàlla yabal aw niir woo xam ne moom ñoom lay keral mun loolu kon kéemtaan la yemuñ ca ñu bëgg a naan yàlla daal di wax yonent yàlla Muusa mu dóor yatam wi rek ndakam ko dóor rek ci mon ca xeer wa rek fukki bët ak ñaar daal di cay bëtte yoo xam ne giir gu ne dañuy daal di xam ban bët lañ ca moom ñu cay naane muy ndox moo xam ne ndox mu neex ñoom ñëpp ñu ciy naan ak di ci sangu ak di ci fóot yemuñ ca suñ borom bi tabaraka wa taala may leen ñuy ànd ak Muusa ñëw war a sax yàlla daje seeg Muusa pour yàlla dajeeg borom bi tabaraka wa taala pour mu wax leen ndaka lañ war a tuube ginnaaw biñ defee erreur ba waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina xam nga nañ loolu lu rëy la borom bi war a waxtaan ak Muusa mu may ko mu tànn ci ñoom juróom-ñaar fukk yoo xam ne dañuy bokkaale ci ñi nga xam ne dañuy teewaale ci jataay ba loolu lu rëy la kër yooyu yëpp yàlla cëral na leen ko ànd ak seen mooy yàlla yooyu ñu doon def kon bu dee ne borom bi tabaraka wa taala ci yërmandeem ak ci ñeewantam ab jaamam mooy fekk jaam boo xam ne ci ay mooy yàlla la di def ba nga xam ne la ko cay fekk la ko ca war a fekk mooy ay duma mu di ko defal xéewal yu mel noonu di ko defal kiimtaan yu rëy yooyu askmaan ak jaam ba nga xam ne nag dafa génn ci mooy yàlla complètement tuubal borom bi tabaraka wa taala ba nga xam ne amatul benn bàkkaar boo xam ne ma nga cay nuur lu dul ne tuub na ko kooku kon lan la ko borom bi defal kon mbir mi dañuy xam ne ndikkite wuute xaritoog borom bi tabaraka wa taala kat aw yoon la am woo xam ne boo koy suubu rek borom bi di la ci jàppale xool leen ji ñeewent gi borom bi am ci ay jaamam nit koo xam ne mi ngi defi bàkkaar te tuubagu ko bàyyeegul borom bi di ko jox yu rëy yii waa kooku bu tuuboon nga xam ne léegi jëm na ci borom bi complètement dëddu lépp luy def bàkkaar fas yéene nag course jëm ci yoonu yàlla kon kooku lan la ko borom bi defal nañ seetluwaat bi ci la ñuy xam ne ndeke kon lan moo dox suñ digganteeg suñ borom lan moo tax dox suñ diggante ngërëmal yàlla
mooy ñu tuub dëgg tuub. gis nga buñ tuubee tuub gu dëggu ci suñuy bàkkaar nangoo bàyyi bépp bàkkaar mooy lépp lu yàlla xaraamal loola bàkkaar la def ko bàkkaar la buñ ko nangoo bàyyi daal di daw jëm ci suñ borom baye boo ñu xam ne yàlla daf ñuy daal di ubbil ay buntam lii rek moo dox suñ digganteeg ba suñ borom benn kiiraay la rek. tey ku taxawoon daal di ne yow borom bi seedeel man day tuub naa sama mbooleem bàkkaar bépp bàkkaar boo mas a def dama koo tuub réccu naa ko loolu nga wax mu doon lu dëggu ci sa xol te yemoo ca nga ne ko nag li des moom maa ngi joxanteeg yow kóllëre na nag dama bëgg a dox ci saw yoon fas yéene bàyyi nag lépp luy bàkkaar lépp loo ma araamalat ci man dama koy bàyyi bu doon ne lu ma doon def la jeex na bis naka tey duutuma ko def bu doon ne mbir yoo xam ne yaa ko digle woon ma ci daan saggan bis naka tey gi saggan nga jeex na dama bëgg a doon nit koo xam ne nag say ndigal moom dama koy respecté say tere it dama koy respecté lépp loo xaraamal moom bàyyi naa ko bis naka tey lépp loo waral ci man it fas yéene koo def bis naka tey boobu dina la leer ne yow sa digganteeg sa borom moom yi fi doon dox di la gaañ di tax ba yàlla di la mere yépp dañ na léegi nag mu des na nga yoon woowu nga soobu nga continuer ci boo ci dëggoo rek da ngay daal di bokk ci ñi yàlla bëgg boo ci dëggoo mucc nga boo ci dëggoo rek léegi suñ borom bi di la jàppaleel boppam ay xeeti jàppale yoo xam ne yow da lay yéem sax borom bi moom dafa bëgg koy jub-jublu booy jub-jublu rek mu lay gindi walladina tadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum nee na ñi jéem a jub-jublu suñ borom bi moo leen di dolli ak njub ba pare daal leen di jox seenu ragal yàlla ga mooy mu fob sa xol bi baaxal ko ba nga xam ne la yàlla bëgg rek ngay bëgg lépp lu yàlla bañ nga bañ ko lépp lu yàlla aaye nga mën koo bàyyi ndax xol bi lay baaxal moo tax mu ne sa yahdihim wa yuslihu baalahum yàlla dana leen gindi defar seen xol yàlla nañu yàlla boole ci jaam yooyu nga xam ne da leen di gindil boppam may leen ak tuub gu dëggu yàlla nañu yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne dañuy daw rek jëm ci moom fas yéene bàyyi bépp bàkkaar fas yéene jëfee ndigal yépp subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي